Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Ndeye Aboute. waaw coowal natt li ba tey mi ngi dem de. waaw Ndeye Aboute daal. dañ koo convoqué woon ndax ab natt bi nga xamante ne bi yoroon na ko. xaalisu jàmbur yi nga xamante ne bi yoroon na ko. gannaaw ba ñu ko convoqué nag bàyyi nañ ko. waaye mu demaat tey mais Ndeye Aboute ñu gis ne ba mu taalee live am lépp rek dafa mel ni ki nga xam ne moo di jëkkër ji la ko si ex jëkkër ji. ndax nee na guddil na ko bëccëgal na ko naajal na ko waaye bu nekkee ci jafe-jafe moom da ko war a woo wax ak moom soulager ko laaj ko sax nag au moins sax naka la def ak fi nga xam ne moom moo di fi ñu ko convoqué woon mais nee na déggu ko benn yoon moom muy métti lool bay jooy ci li nga xam ne moom moo di live Jazz ñoo ko gisee. waaw gis-gis ma ci am rek mooy que fu sëy amatul moom yaakaar naa ne ku ne xam ne sénégalais moom góor mooy bu taseeg nit rek du bëgg a déggante ak moom comprendre nga day am beneen fiir bu nekk ci moom comprendre nga parce que jigéen moom boo ko bàyyee day dem yoonam te fi muy dali doo ko xam léegi nag peut-être du ci moom fiiraange moo ko topp rek ba mu bloqué ko fàtte ko nekk ci leneen. fiiraange moo topp kan. waaw mooy topp ku góor ki rek mu dem ba fàtte ko parce que tamit ñun ñëpp dañuy dal di nga nekk ak nit nga dem ba nekk toog moom mais doo ko bëgg tey gis. mais est-ce que c'est normal que ne tey Ndeye Aboute bu nekkee ci ay problème jëkkër ji ko waru ko. waaye c'est pas bu fekkee ne ay mbokk lan wala ay doom bàjjen wala yu mel noonu wala jege woon nan mun na ko woo parce que mbokk gi la mais bu fekkee xamul ci maam aadama lan bokk kese bu ko neexee mun na ko bañ a woo mais bu fekkee dañoo am lu ñu bokk wala ñu am ay doom am ay njaboot bu fekkee am nañ ay njaboot moom war na ko mën a woo parce que loolu mbokk moo fa sax parce que deret ku góor ki mooy law doon mbokk comprendre nga te bul xam bu fekkee am nañ ay doom ëllëg lu muy dooni sag la sa ex nekk ci ay problème loolu lañ xam quoi lu rafet lañ xam Sénégal mooy sag la sa ex nekk ci ay problème nga woo ko laaj ko ndax yaa ngi ci jàmm fàtte si waxu sénégalais yi donte boo ko woowee ñu naan daa bëgg a dellu si waat ak da ko nobaat ak lu leen la ñuy wax mais l'essentiel da ngay fàtte loolu def geste bu rafet comprendre mais l'essentiel mooy que tamit lan la joteeg borom këram ba exam amu fitu woo ko naan ko di ko kii di ko xool foofu tamit beneen problème la parce que jigéen ñi tamit bari nañ problème lool nag ban conséquence la lan mooy problème bi parce que loo xamul doo ci mën a détail mais l'essentiel li rafet mooy que bu ma yëgee ni bu ma nekkoon ak yow yëg ne da nga am ay problème bu fekkee dama doon wax doo dégg mun naa la woone la yëpp waxoon naa la ko waaye yal na la yàlla may jàmm comprendre nga bu fekkee xëj na ndog-ndog la mun naa la woo masawu la mu jeex bu fekkee ne dañoo am problème yi nga xamante ne damay toog place ku góor ki bu rekk dañoo am problème yi mënuma laa du ma la woo. d'accord Jazz. est-ce que taal live bi. war na déglu bu baax a baax. waaw taal sa live maanaam sa problème mën nga koo wax fi nga ko war a waxee wax ko seen waa kër am nga ñu la jege nga taal sa live wax ci sa problème yëpp mel ni dafa am ñeneen ñi nga xamante ne bi ñu ngi leen ci bëgg boole ci famille ku góor ki est-ce que loolu yoon la. waaw dafa xëj na dafa am ay détails yu kenn xamul mais loolu moom du yoon mooy que gis nga dama koy wax tout le temps ñi siiw dañuy jaawale vie privée ak seen vie normale. vie privée dafa am xanaa xamuloo nit dina toog fële di la seetaan bëgg fu mu jaar ba dugg la ba yàqal la nga toog ci internet wax mu ne voilà porte baa ngi nii. maanaam dafa mi nga xamante ne parfois bu amee maanaam il faut nga duggoo ko sa xol gérer ko te ñu bëri meluñu noonu ñu bëri tey bu leen dara méttee chaque instant dañuy wonew maanaam mais rafetul nga sëy ak nit ba tas ak moom nekk ci ay problème woowu la nga toog ci internet di ko wax. moom bu fekkoon dalay seetlu rek moom am na la moom d'abord. te ñu bëri dañ naan est-ce que femme bi bëggul waa ji ba tey ñu bëri foofu la ñuy xalaatee. mais nga jàppoo loolu tamit. waaw mun naa xalaat ne tamit waaw mais xam nga fu sëy am yàlla bu fa njaboot am foofu tey lu mu dee xelam dina nekkaat ci ku góor gi tamit xelam dina nekkaat ci ku jigéen ki parce que foo jaar rek bàyyi fa trace. mais ñoom ñëpp jaar ku ci am problème rek même chose lay demee da ngay toog wax na sama ex jëkkër gis nañ fi Mame Ndiaye Savon la fois passé wax na ay monsieur Faye léegi kii tamit ñu ñëwaat tamit tey wax na monsieur Gisee xam nga maanaam bu mel ni daal ñoom ku ci am problème rek yow sa ex jëkkër nga koy ji. waaw fu mbëggeel jugee la te mbëggeel jeexu fa parfois loolu lay am parfois mbëggeel day juge fenn te mbëggeel jeexu fa maanaam fu mbëggeel jeex rek mooy dem ba kenn du soxlaati kenn du lijjanteeti kenn mais mbëggeel moo fa jeexul parfois dañuy bàyyanteeg nit mais dañuy dese benn tuuti benn mbëggeel cofeel bu fa nekk léegi dañuy soxla tey xam nga jigéen dafa yéeme gis nga bu fekkoon ne am na góor bu ko mot góor bu nekk ci wetam dimbali ko ci moment boobu noonu day fàtte kële
mais maman bi muy sëy kii xëj na kee bu mosaan problème da koy taxaw génne ko ci bu xëy bàyyanteeg moom te amul beneen góor bu mot loolu parce que góor tamit parfois am na jigéen yoo xamante soxlawuñu alal soxlawuñu dara am nañ lépp mais dañuy soxla bu nekk ci problème nga taxawaayu góor même boo leen joxul fu nekk bu ñuy naan ndox nga yëkkati ndox jox leen bu ñu sonnee nga yëkkati teg def ay affaire gestes yooyu day dem ba ñoom dañuy lay sentir xëj na nag dafa dem ba gis que ne bi mu nekkee waa ji sentiroon na benn góor mu dem ba bàyyante moom sentir góor bu nekk ci wetam loolu da koy metti problème moom boo ko njëkkee am nga muy góor nga am soxna sa soxna ngay njëkk a xalaat mu nekk sa wet bu dul sa yaay sa soxna ngay njëkk a xalaat mbokk yi doogu ñëw léegi nag xëj na daf manquement boobu am ci moom ci divorce bi loolu moo ko naqari ba mu génn jëfur te tayu ko tey boo ko waatoon mën na la ne sax li mu wax tayu ma moo tax jigéen day soxla góor ku ko góoral c'est pas ne góor rek taxaw nii du góor kilifa ku nekk ci wetam ne ko li ngay dund nii kat ñëpp jaar nañ ci yonti bee ñu gën taa wax say affaire comprendre jigéen day soxla loolu xëj na dafa dem ba loolu daf ko manqué parce que gis nga boo nekkee célibataire di dund di nga xam ne am na lu la manqué quoi lu lay mottali même jigéen dafay toll fa nga xamante day gis que ne man wax dëgg yàlla waroon naa am ku ma góoral su ma amee problème mu luyaas mu jub su ma amee problème mu lii mu jub même bu ma joxul ànd ceeg man sonn ci mais waroon ñuy jékki-jékki rek bëgg jëkkër très bien te li tax ñuy bëgg jëkkër du sëy kese mais l'essentiel mooy li tax ñuy bëgg jëkkër mooy que ku la dooleel ku nekk sa wet boo amee problème mu taxaw bu sa bët xonqee mu ñëw waaw loolu la ñuy soxlaa góor parce que yàlla moo ñu bind ñun ñaan ñëpp suñu faaru càmmoñ la génnee ku jigéen ki comprendre nga l'essentiel bi mooy que daf ñu won ka ne suñu borom moo ñu won ka ne il faut ñu mottalante il faut ñuy ànd te force dañoo war a ànd léegi nag loolu mooy waral mu ngay tas ak nit dem ba am ay problème bëgg mu ñëw d'accord ku góor ki bu am na lu mu doon doxale ay dox rek ñëw def lu rafet wax lu rafet mun na xëy ñu ne la delluwaat na moom mais Dia tam xamuñu la moo tax ñu divorcé waaw xamuñu la tax mu divorcé mais lu tax mu toogaat ko sant ci ay problème tamit xel war na cee tey xamul lu tax mu divorcé mais xamul lu tax mu toogaat tamit xelam ne ci moom ba mu soxla ko ci wetam koo soxlawul sa wet doo soxla mu naan la ay na nga def ak ñàkkul am na góor yu koy message naa ko bàyyi ak si jàmm tontuwul message yooyu boo duggoon téléphone mun na ñàkk audio yi nga xamante ne am na ñu ko doon jaal di ko xool mais li jëndiwu leen léegi nga soxla ka nga xamante ne tas nga ak moom kon am na lu des foofu l'essentiel li ma leen di wax mooy que ku góor ki bu déggee loolu mun na ko woo ne ko damaa voyagé woon wala damaa jàppoon ñu waxtaanaat dellu bu fekkee sëy bi tasu waaw loolu laa gis ñu gis ne ci biir live bi gannaaw ba mu defee live boobu tey ñu xëy gis ay ndax ku ne xam na ne dayaa ba ki ko takk mbokk Pendo la rakku Pendo la rakku Dibi gisee la rakku Demba gisee la famille gisee donc ñu gis ne tey sax am na ay live yoo xam ne dañuy taf Pendo gisee taf Demba gisee taf Dibi gisee ak jëkkëram sax di leen wax ay wax yoo xamante ne wax yu ñaaw la te alors que ñoom seen yoon nekku si conséquence boobu noonu est-ce que yaakaaroon ne moom moo ko indi waaw xam nga problème bi mooy que détails yooyu mu wax rek bul xam fu mu jëm parce que mën nga wax benn affaire wax ko mu jeex nii après ñi mbokk ku góor ki wala nit ku góor ki wala kin xam ku góor ki ñuy àndal loolu mën na tuuru seen kaw moo tax wax bal la li ma doon wax sànq mooy que am na détails yi nga xam ne boo ci duggee rek dañuy xool automatiquement ñi mu dendal commencé leen taf mais ku taf Pendo tooñ nga ko ku taf Demba tooñ nga ko ku taf keneen ak keneen tooñ nga ko parce que ñooñu wax dëgg yàlla ñu ngi concentré wu ci li ñu nekk ñu ngi ci nekk bu fekkee ñoom mosuñoo dugg ci sëy boobu wala détail ji jarul woon ñu leen di taf ba leen di wax naka su dul noonu quoi lu rafetlu ma ko man waaw macha allah Dia comme ni ma ko waxee léegi rek ñu woy di ànd ak li nga xamante ne bi moom moo di actualité yi nga xamante ne bi ñu ngi koy def kon ñu dugg ci beneen point. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.